nit su faatoo day dundaat ci biir suuf comme ni nga xamante ni moom lañ ko xamoon di ko ci kaw suuf muy dund, wala sax ñenn ñuy wax nit day daje ay mbugal yoo xamante ni ci biir suuf lu mel ne ay jaan wala ay jiit yoo xamante ni ñoom lañ koy mbugale, wala sax ñuy xatal bàmmeelam, wala sax nga xamante ni dañ ko fay dundale ay xéwal yi àjjana yoo xamante ni moom lay dund. su fekkee ne da nga bëgg a comprendre dëgg-dëgg wala lenn li nga xamante ni moom la bindkat yi wax wala boroom xam-xam yi wax, da nga bëgg a xam nan la demee, maa ngi lay ñaan nga seetaan vidéo am jeex tàkk da nga comprendre te da nga xam ana lan mooy li nga xamante ni mooy li ci biir, waaye tamit da nga xam ba am lan mooy li nga xamante ni. Asalaamaaleykum, maa ngi lay ñaan nga abonné seen te partage vidéo su fekkee gan nga seen lay nga like vidéo bi. comme niñ la ko waxee ci njëlbéen vidéo bi, ndax nit ki su faatoo day yëg li nga xamante ni ñoom la nit ki dund, ndax maanaam ginnaaw bi nga xam ne roo gi génn na ci moom, roo gi day duggaat ci moom bu duggee ci li nga xamante mooy biir bàmmeel. selon lu mën a am li nga xamante ni mooy ñun duñ mën a xam nan la roo gi di duggewaat ci biir nit ki ci biir bàmmeel, waaye li ci mën a am foofu moom nit ki dana dundaat beneen dund boo xamante ni mooy li alquran wax ni wa min waraihim barsaxun ila yawmi yub'asuna, li nga xam moom la alquran di wax ginnaaw diggante àdduna ak alaxira am na beneen dund boo xamante ni am na fi muy dund gi ñi nga xamante ni moom la ñu woowee dund barsax. foofu fi lañ exement nit ki ba nga xamante ni lenn ay jëfam dana ko wan a leeral yoon nga xamante ci la jëm, mooy nit ki su faatoo bañ dugal ko ci biir bàmmeel ba nga xamante ni suul nañ ko ba wan ko ginnaaw bi nga xam yëg na tànk ñi nga xam ne suul si woon nañ ko bay dellu, suñu borom day yebal ñaari malaaka yoo xam ñoo ngi tudd munkir ak nakir mi nga xamante ni ñooy exement jëfi doomu aadama yi. foofu nag nit ki su fekkee ni doon na nekk foofu nag ginnaaw bi nit ki su fekkee ni laaj nañ ko posé nañ ko question yi nga xamante ni mooy examen bi nga xamante ni su ko réussir day commencé gis yoonu ajjanaam di doon loo xamante ni da ci am yaakaar bu baax. foofu nag fi la ñaari malaaka yi nga xamante ni mooy munkar ak nakir di ñëw. naka la ñuy ñëwee ci moom su fekkee nit ki dafa nekkoon selon ci adduna di nekk sax ci lu baax, waaye tamit donte sax ci lu baax ne yombut, waaye di jëf lu baax, di wax lu baax, di jëflanteel nit ñi jëflante ba rafet, waaye tamit di sax ci julli ak wóor. suñ borom da ko yabalal ñaari malaaka yi ak jëf joo xam ak melokaan boo xamante ni melokaan bu rafet lay doon. ginnaaw suñu accès dañ koy laaj ñetti laaj yoo xamante ni mooy yoo xamante ni du doon lu ñuy jàng, waaye du doon loo xam ne tamit dañ koy mokkal, donte dañ koy jàng waaye du doon loo xam ne dañ koy mokkal di ko téye ci ab dënn. muy kan mooy sa borom, waaye tamit ana ban diine moom nga doon jaamoo yàlla sa borom, waaye tamit ana ban yonent lañ yebaloon ci yow. te bu tontoo ñetti laaj yi nga xamante ni tontu laaj nañ ko ñu malaaka yi, suñ borom day digle ñu xot li nga xamante ni mooy benn kër wala benn yoon boo xamante ni day bàyyi ko àjjana ñëw ba ci fi nga xam ne fi la nekk muy barsax ci bàmmeelam mu mën di dunde ay xéwal ak i daw feex yoo xam ne day bàyyi ko ci boromam jógee fi nga xam ne mooy àjjana. waaye su fekkee ni nit ki nag suñ borom dafa nam texee di ci moom ayas bi la day yebal ñaari malaaka yooyu ci melokaan bu raglu, melokaan boo xamante ni su accès li buñ wàccee li njëkk a def mooy day tiit moom nit ki ba li nga xamante ni mooy même su mokkaloon li nga xam mooy baat yooyu nga xam moom lañ koy laaj, muy kan mooy sa borom, ana ban diine nga doon jaamoo yàlla, waaye ana ban yonent lañ yónni woon ci yow. nit ki du mën a tari li nga xam mooy baat yooyu ngir ni su fekkee dafa nekkoon ci àdduna fonk di li nga xam mooy julli, maanaam ñàkk a fonk waxtu julli, waaye tamit ñàkk a fonk yàlla yi nga xamante ni moo ngi koy diglee ba pare nekk ci ak mooy yàlla, suñu borom da koy xañ li nga xamante ni mooy baat yooyu nga xamante ni moom la waroon tontu. kon nga gis ni baat yooyu doonul loo xamante ni moom la nit ki di mokkal, waaye day doon baat yoo xamante ni day seloo day aju ci nit ki nga xamante ni ay jëfam la ko suñu borom di yenkee wala baat yooyu nga xamante ni moom la war a tontu. ndax nit ki nag ginnaaw bi nga xamante ni mooy tam baat yooyu ñàkk na ko tontu, suñu borom day digle tamit ñaari malaaka yooyu ñu mbugal ko, maanaam bokk na ci ay mbugalam ñenn ñi dañuy wax ni dañ koy dóor yar boo xamante ni mën na dugg ci biir suuf ba àgg ci juróom-ñaari suuf yi doo ko génnaat. waaye li ci mën di am mbugal moomu daal li gën a wérte wóor mooy bokk na ci tamit ay xalaat ay wax yu ñuy nettalikat yi, bokk na ci li nga xam mooy bàmmeelam dañ koy xatal te doonte wax nañ sax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. waaye tamit bokk na ci li ñuy wax loo xamante ni mooy nit dañ koy yebal ay jaan ak jiit yoo xamante ni day tax bàmmeelam raglu. si loolu li gën a wér mooy loolu sax li nga xamante ni mooy jaan yi jiit yi doonul lu wér, ndax doonul loo xamante ni alxuraan nettali na ko, waaye li alxuraan wax mooy que ni dañ koy mbugal moo xam mbugal mu tar la. te bokk na ci mbugal mu tar moom i xott gi nga xam ne ñoo ngi koy xottee li nga xamante ni mooy sawara muy ñëw ci li nga xam mooy bàmmeelam ba yowmal xiyaamati akbar. ñaar ñi nag dañu am benn différence boo xam ne dañuy dox seen diggante, ndax ki nga xam moo texee tontu ñetti baat yooyu xamante ni donte jàngoonu ko sax, waaye ci selo ci ay jëfam yoo xam doon na ko jëf ci kaw suuf, suñu borom dimbali ko ba mu tontu baat yooyu ginnaaw bi ñu ko xottilee këri xéwali àjjana yi muy ñëw ci moom di ko fekk foofu nga xam mooy dunduk barsax gi. day bokk day dem bay ñaan yàlla suñu borom mu gaaw taxawal li nga xamante ni mooy bisub yowmal xiyaam, maanaam bis bi nga xamante ci lañu àtte jaam ñëpp ngir moom mu mën a àgg ci xéwal yu mag yi nga xam moo ngi koy séen. waaye tamit ki nga xamante ni moo daloon ci li nga xamante ni mooy mbugal moom nga xamante ni suñu borom wàcc na ko ci moom, ndax dafa nekkoon ci kaw suuf doon ko may, ginnaaw bu moom day ñaan yàlla suñu borom ne ko kat na nga bàyyi bis bi wala sax na nga ko yeexal lool ba nga xamante ni ngir mbugal mi nga xam moo ngi koy séen moo ngi ñëw ci moom bañ caa àgg. selon kon ndax nit ki nag day yëg comme ñun nit ñi yëgi su faatoo, lu ci mën di am nit ñi
dañuy dundaat foofu ne alxuraan moo ko saxal ka ni diggante àdduna ak alaxira am na geneen dund goo xam moom lañ wooye dund barsàq te foofu la ñuy examen nit ki te foofu bala fi nit ki jógee dana am yaakaar àjjana wala mu ñàkk yaakaar yàlla nañ ci yàlla musal wala gën a yaakaar ni que ni musiba moo koy dal ci kawam. ndax mbir yooyu yëpp nag ana nan la ci nit muccee maanaam selon njëg bi ñuy yëg ci seen biir bàmmeel lépp day aju li nga xamante ni mooy seen jëf yi nga xamante ni ñoo ngi koy jëf ci kaw suuf ci lu baax ci ay tudd yàlla ay sarxe yooyu mooy waral nit ki doon koo xamante ni mën na texe ci li nga xam mooy biir bàmmeel waaye tamit selon jëf yi nga xam ne mu ngi ko jëf ci safaan mooy koy waral li nga xamante ni mooy texee di bàmmeel. kon vidéo bi tey loolu la woon ñoo ngi ñaan yéen ngeen sàkku ci yéen ngeen abonné ci chaîne bi yokk ñu dool te partage vidéo bi ba beneen yoon incha allah dumtum fi raxayatillah.